la taata lil makhluqi yaakar na war nga xam lahdar yu parce que lahdar yu téré bu siw la mais dafa wax ci téré bobu ni la taata bul top lil makhluqi ci benn mindeef bu meuna don fi ma'siyatil khaliq bi amu yalla bi le bind parce que tay amana meuna sol moyo bobu sax baña am bakkar parce que du couleur bi moy tax mo am bakkar parce que ay couleur ñu dajale la rek nekul mais tay ji amna ñu ko xass ba momale ba pare té alcorane dafa ni kulu hizbin bima ladayhim fariqun nit ku nek ñi ngay bégal bu yowmal xiyamé ñoo ngay andal budé diiw la budé bop ma la budé nangam ku nek ki nga yoré bu yowmal xiyamé fu mu jëm yene and té comme mayo la bo xamanteni amna fu cadre de couleur bobu ak mom diiné mayu ko lolu té li ma wax légui yag après day retraité bayyi lolu wayu ñaaw mëna dess mais mo apporter l'islam apporter le sharia wax téggi lolu tek ko nele lolu wayu wi rafet lay doon ci mom té ci ay sëtam parce que alburi dafa gasten ngay diggu ñukay way seug pourtant ñaata téenu pompe la nit ñi di gas légui da diggu ku len way pourtant est ce que du jamono joju téen dafa manké won wala téen jafé mu apporter nit ñi ben téen ñu né alburi mo bënon téen ba wa jollof di ci naan gis nga apporter bobu pourtant gënal ci mbéd ñi ñangi may téenu pompe 24h sur 24 mais wayu ñu len légui nak mom loolu la apporter lon diiné bi mu bokk parce que mayu ko ko mu def ko amna droit bayiko légui nak amna ci biir inspiration yu may jox te mo yonenti bi dafa xone al muslimul khawi khayrun min muslimin da'ifin yonenti bi neena julit bu am katan day moma gënal julit bu new doole te entraînement da fay defar xel un esprit sain dans un corps sain mom la arab wax in la qala salim fi jismi salim muni pour xel mucc faw jëm mucc ba pare jëm joju nak aja dang koy tagat ci riyadatul badaniya moy sport.